Sadikh TV information yu leer rek ndeysaan yow mi bëgg information bu leer dawal gaaw abonné ci Mouride Sadikh TV. fekk ci Cheikh Sadou Abi fekk ci Seydil Hadji Malick fekk ci Seydina Limamou Laye fekk ci Sëñ Ahmadou Dem Sokone fekk fi Maam Jaara fekk fi ay Maam Cheikh Ibrahima Fall fekk fi yonentu Yàlla Muhammad yu bari fekk fi Moussa alayhi salaam fekk ci sa biir kër Aboubacar Omar Ousmane Ali loo wax gëm nañ ko loolu mooy boole l'islam innamal mu'minuuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum wa taqullaha la'allakum turhamun yàlla ko feeñ na sa biir kër yar sa njaboot ci diine yàlla bi alquraanul karim ñu jàng ko di ko mokkal di ko bind di la yót ala ngaa saxal kenn kër mu am lu mu def ak téere yàlla bi wala ngaa bay kenn sa doom yu jigéen ñi mu fekk mu bind téere yàlla bi alxuraan yi lépp ci Sëriñ Tuuba Sëriñ Tuuba nee na alxuraan ma yëkkati ma Cheikh Mat Bamba yëkkati koo xam ni képp ko bañ a fi ma jiitu la alxuraan lay daane rafaanil quraan rafan xafada man saahu taqaddumi fan xafada kon yow alxuraan rek nga yëg bëgg Cheikh Ismaïla lool jeex ci tàkk cër bi li muy rëy rëy fàtte woo ci la ko jox te bari na nag ku ñu yekkal mu fàtte fi ñu koy yekkale bari na ku ñu yekkal lañ ko yekkal mu xam nu mu koy jëfandikoo yow loolu dalu la ki la yekkal man na laa yekkal waaye delloo nga cër bépp foog ko njabootam di yëkkati leen yàlla na yàgg seen man su ma ñëw fi su conférence ñëwul soppe la ñëw kóllëre la ñëw ku la bëgg la te yàlla tax ñëw ku la naaw la damay ñëw rek ziar si la soo ko gisee nit ñaanal la rek ma dem ndax loolu laa waxante ak yow keroog bi fi mujjee nee naa la looy defat yi woo ma yónni ma sant ma boole ma ci sa njaboot ndax man baax ma ñor te baax a ji lii may yàlla man dama bëgg ko am ambition kuy dox ci kanam gis nga nit soo ko bëggee yóbbu ci yàlla dañ koy nawloo wala wax dana yóbbu ci yàlla te defu la nawle du la yóbbu fenn yow nawloo nga sa njaboot ndax keroog bi ma jaaree ci kër Cheikh Ibrahima Gueye fekk nga jël sa doom may ko Serigne Touba lu laa defal mag ñi Serigne Touba mag ñi mu gërëm ñëpp da daan jël ay njabootam di leen ko may di leen ñaax ci yoonu yàlla di leen wommat di leen dimbali di leen dénk jiitu leen ci ñëpp di leen ko teg daw soxna Fatou Diop Touré Mbacke daawu Serigne Touba déggoo ko sëñ Mouhamadou Gaye Jamono taalibe la déggoo ko sëñ Cheikh Daaru Assane Ndiaye taalibe soxna Assou Gaawal sëñ Bambaye Baye soxna Assou Gaawal sëñ Bambaye Baye déggoo ko ci ña sant Touré ah soxna Mbène Mbacke Ngaabu Serigne Touba Baye déggoo ko sëñ Ibrahima Lo soxna Ummi Mbacke Touba Serigne Bambaye Baye déggoo ko sëñ maa bayaa sëñ Ummi Dieng maa ngi sëñ Modou bu Sadio man naa koo lim ci ñu bari kon booy wala yàlla boole njaboot da nga leen di nawloo fonk leen te loolu nga def guddi gi nga jagleel ko kii tax ñun ñëpp ñu am di Yonent bi alayhi salaatu wasalaam man mii wax ak yéen ñi may dégloo ñu koy seetaan ñun ñëpp ci leeru Yonent bi tax na ku ko teggi doo am dara ci yàlla borom Serigne Touba nee na man shakka fii kawni ibni Abdillahi Muhammadin nuural wara fallahi mi ne ko lu xew mu ne haada rasulullahi ma lam yaalami ila allazi xaatabahu bi kallimi Mbàkke koy kooku mu ni Muhammadun fardun yafuuqu tasniya wa faaqa jamaan wal hidaaya mughniya kuy kooku Serigne Touba ni man zanna annahu muntaqa mislal wara fahuwa umrun wa qalbuhu manwira darajatul muxtaari hibbil mursili bi ihtilaax darajaati rusuli kon yéen a ngi may lépp di Serigne Touba kon ci ndigalu Serigne bi balaa ma ko jottali rek sëñ Abdoulaye dañ lay laaj tuuti rek ci li nga gis ci jëmm ji nga xamante ne ku tedd nga ca Daaru Salaam kenn ma ñëw séeréer moo ko melal nii
ñetti question rek laa lay laaj ci moom. waaw yu bokk. waaw boo delloo Amérique. waaw comme yow Sénégal ak bitim réew kat. waaw nga dara gi. waaw ñu laaj la ka nga demoon. loo gis ci moom. ci anglais looy wax. nga dem France ñu laaj la loo xam ci moom. ci tubaab looy wax. nga dem Arabie Saoudite ñu laaj la loo xam ci moom. looy tontu sëñ Cheikh Ndigal nee na ngeen jox ko addiya bisimilah. doo ko wax mu jóge si nii. waaw. Amérique li ngeen di tontu ci anglais na ñëw. waaw bu boobaa dama naan leen the man of God. I just came to see. He is one of the biggest in life. He is one of the biggest in Mouridism. He is one of the best men I have ever seen in my life. He spent all his time working for God, working for Islamic, working for Mouridism. I love this man so much. Thank you very much. léegi nag boo demee France ñu laaj la loo leen di wax. Oui, j'ai rencontré un homme de Dieu. Un saint homme. na addiya yi ñëw. Pétri de qualité intrinsèque, d'une dimension inébranlable, d'un homme de Dieu qui aime le prophète, à mourir, d'un homme de Dieu qui suit les traces de Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul, d'un homme de Dieu qui suit les traces de Mame Cheikh Ibrahima Fall Babou Mouridine, d'un homme de Dieu qui oriente la jeunesse vers la droiture, quelqu'un qui m'a ému, qui m'a rendu sidéré, quelqu'un qui a des dons exceptionnels et des secrets. Je l'aime à mourir, il s'appelle Serigne Cheikh Ndigal Sène. balaa nga dem ci arab ndax mu ne ma boo demee Espagne ci espagnol luñ la loo leen di wax. Yo voy a decir a todos los españoles del mundo. Yo he encontrado un hombre de Dios. Alguien que tiene muchas cualidades. Alguien que pasa todo su tiempo trabajando para el muridismo, trabajando también para el Islam. Es alguien que es un salvador para todos. ku yaakaar sëñ Cheikh Ndigal na ñëw ku bëgg xaalis yomb la rek na ñëw ayca bismillah. kon jërëjëf maa ngi sant arab wallahi laqad ra'aytu hadha rajul laqad wajadtuhu salihan muti'an li rabbih ana uhibbu hadha rajul jiddan ghayatan li'annahu la yazal يتحدث معنا في أمور الله لا يزال يهدي للمريدين إلى طريق سالم. أنا أحب هذا الرجل لأنه مسلم صالح مسلم حق يحب الشيخ أحمد بامبا غاية الحب ويحب أيضا ما شيخ إبراهيم فال باب المريدين. لقد مررت برجل عظيم عنده أسرار جلية. أنا أحب هذا الرجل جدا وأحب هذا الشيخ له مقام عظيم عند ربه. jërëjëf man si ñam lay mat na sëkk. ak nag naa dégg ñëw. jërëjëf